kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaajëfal di leen ziyaare ci seen émission yu am solo yi ñu baaxoo def chaque heure bi ci ngoon koor gi mu mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fan koor gi ak ñeent partie 14e ñu wéyal rek suñu waxtaane yar ak teggin yi ñu baaxoo def di ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw xasaayid Serigne Ahmadou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaare mboolem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi di ñaanal ñëpp jàmm rek tubaarkàlla di ñaan saa borom àggale loo ñu ko ci jàmm ak salaam mu mel ni sëriñ bi ba léegi mu ngi jàngal ni ñu war a jëflante suñ diggante ba tax mu ne wa in samihta man yakunu akbara min ka yuawilu samanan wa tara wa in samihta ni dégg nga man koo xam ni yakunu dana nekk akbara di gën a mage min ko ci yow yuawilu di sàkku samanan jënn jamono wa tara aajo waaw nee na boo déggee koo xam ni mag la ci yow di sàkku aajo ci jenn jamono rek nee na aajo jooju ka an yaru moom morsalan li aaja faqdi lahu lillahi tilkal aaja ka an yaru mu ni ku muy sàkke morsalan kum yónni li aaja ñel aajo faqdi na nga faj lahu jooju aajo lillahi ngir yàlla tilkal aajo jooju la aajo waaw kan maanaam nee na bu mu mel ni bu dee kuy sàkku aajo joo xam ni daal mënees nga kaa faj nee na nga ko faj ngir jëm yàlla waaw wala yorum min ka la yaadan arimu illa faaltuhu bi saaka tukuram wala yorum bu mu sàkku min ka ci yow la yaadan dara arimu jënn jamono arimu kenn illa faaltuhu ndara bu defal nga ko bi saari ko ci loolee tukuram la déefe la teerale waaw nee na daal bu kenn sàkku ci yow loo xam ne mën nga kaa def ba noppi te defoo waaw nee na bul def loolu nee na luñ sàkku ci yow rek te nga mën ko na nga ko jéem a def kon mu mel ni mbokk yi loolu lañ indi woon tey di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg topp gi di yemale foofu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.